li ko commencé ci Ablaye Wade ba suñu jon yàlla tey. li ci Sénégalais yi dund ci immigration clandestine ci souffrance. ci coono ci métit dunduñu ko bi Diomaye faloo ak léegi te yàlla bu ñu ko dundoo. Khalifa ci nguuru Ablaye Wade la immigration clandestine bon dugg ci média yi. immigration clandestine dafa mus di am Khalifa. laajal ñi dëkk Mbuur ñu dëkk Tefes wala ñu dëkk yeneen dëkk wala ñu dëkk Yaraax immigration clandestine dafa mus di am. aw yoonu suuf wala nga aw ci géej benn gaal jékki-jékki benn groupe de copains àndandoo taal seen gaal traversé dem Espagne loolu dafa mus di am. mais ci temps Ablaye Wade la commencé na dugg ci média yi ndaw yi demandoo dem boo xam ne groupe la affaire commencé def benn ampleur mais tey ku bokk PDS. bu xeebee wala mu critiquer discours Diomaye man dama koy renvoyer ci Ablaye Wade mi demoon Espagne négocier fa ak ay espagnol pour ñu rapatrier ay sénégalais. pour jox leen liggéey bi ñu wàccee ku nekk benn sandwich lañ la jox ak 10 000 francs am na sax ñoo xam ne finalement amuñu 10 000 francs. maa ngi nuyu bu baax ki nga xam ne daf ci ñàkkoon benn doom bi mu amoon yaayu bàyyam Diouf defe naa ni loolu ci jamono Ablaye Wade la. kon boo naan immigration clandestine xëy na dafa yokk wala dafa def nangam dafa mel ni bëgg dem fekku la fi bi ñu demee ba yaay yëpp jooy yaay yëpp jaaxle yaay yëpp dem ba xonet ñu mujj créer ay association yu boot yaay yu ñu ñàkk seen doom ci immigration clandestine ñu dajale ñi nga xamante ni bii ñëpp ay nit lañu yoo xam ni dañu nekk ay victimes ci immigration clandestine Khalifa loolu fi la ñu fekk Ablaye Wade dem Espagne négocier fa ak espagnol yi pour ñu rapatrier waa Sénégal ñu koy métitlu noppeeguñu ci ñu koy métitlu Khalifa. la mu négocier Ablaye Wade mooy bi mu ñëwee def ni waa Sénégal damay téye ndaw ñi ci wàllu agriculture. daal di créer Goana créer REVA Sénégal yi naan Wade am na vision ci wàllu agriculture. tey Goana boobu ab espagnol moo ko moom REVA boobu ab italien moo ko moom mu jël ay 600 hectares ak 400 hectares muy 1000 hectares mu séddale ko ay étranger te bi muy rapatrier xale yi daf leen waxoon ni da ngeen di yéene moom tool yooyu. la ku nekk dem def agriculture élevage pisciculture et cetera. ndaw yi gëm ko ñibbisi yu bëlëf leen jox leen sandwich ak 10 000 francs jël suuf si jox ko ay italien ak ay espagnol alors que gouvernement bu Espagne li mu gëmoon mooy investir pour Sénégalais yi liggéey mais bi espagnol yi ñëwee di exploiter suuf si dafay fekk état bu faalewul aw askanam. mu ni kon bàyyil ma gérer suuf si def lu ma neex comme investissement am na ba noppi sama waa réew investir nañu ba noppi bàyyi leen ma def lu ma neex demal tey fi Ablaye Wade doon wax Goana. demal tey fi taxoon Ablaye Wade di wax REVA Macky Sall mii ak Prodac yi nga xam dafa ñëw ni pour ñu xeex immigration clandestine nañu créer li ñuy wax DAC muy domaine agricole communautaire. doon opportunité ci xale yi pour Sénégal am autosuffisance alimentaire ca la xawoon a daanu libéralam yooyu naan incha allah fii ak 2027 Sénégal am autosuffisance en riz. man 2015 ba mu ko waxee laa ko ni loolu du am dama doon compter jours yi ba ca 31 décembre 2017 ma ni Ahmed at mi tey lay jeex de Ahmed ni ma waaw man ko est-ce que Sénégal am na autosuffisance en riz wala déet amuñu ko. parce que noppeeguñu réew bu bëgg am autosuffisance alimentaire du lijjanti ji ay tracteurs lépp ko au nom des Sénégalais ba noppi ñu koy sàcc di koy jaayiwaat Mauritanie. réew bu bëgg am autosuffisance alimentaire du lijjanti ji ay machine ñu koy sàcc di koy jaayi Guinée wala Mali kilifa yi xam nañu ñen ñooy sàcc machine yooyu c'est-à-dire que li am ci immigration clandestine nguuru Ablaye Wade ak nguuru Macky Sall ñi dee ci seen nguur du ñu dee ci beneen nguur. li ñu teg ay dil ndaw ñi ci seen nguur du ñu ko teg dil beneen ndaw ci seen nguur yi c'est-à-dire que dañuy wax ci ay comme nit ñi fekkewuñu démb ak barki démb. dañuy wax si comme si nit ñi xamuñu woon lu xew démb ak barki démb yow ñun ñu gis fi lu nekk ci nguuru Ablaye Wade Khalifa ci nguuru Ablaye Wade la ñu gis benn mool buy nappi jige benn pàkk fële ca géej ga. muy île des serpents lañ koy wax xaw ma.
mais benn garde dóor ko bal mu daal xam nga nu mu tuddoon mool ba Moustapha Sarr. léegi ñu teg ko fan. mujjul fenn fooy ba kenn. ci nguuru Abdoulaye Wade la ko. mel wut si nguuru Macky Sall ñoom bu ko laajee ñu laaj noonu lañ koy defee ba kenn. c'est-à-dire que nguuru Abdoulaye Wade li ñu dund ci immigration clandestine ci dëggaate àq ak waleefu nit ñi kenn xamul nu mu toll. alors léegi nag ñooñu seen des yooyu fi nekk ñoo ni kenn du gouverner Sénégal ci ak dal. kenn du gouverner Sénégal ci vision kenn du gouverner Sénégal ci xalaat bu baax aha kay moo tax maa ngi sàkku ci kilifa yi lu ñu mën nañ ko def pour baral jéego yi pour jàkkaarloog les détracteurs tey Khalifa boo demee ci entrée Sénégal ay camion ñu ngi yëpp ay carottes di dugg Sénégal parce que carotte Sénégal ñor na ñen ñoo am intérêt dem Maroc jënd ay carottes pour ñi bay carotte Sénégal du ñu mën a jaay seen carotte Khalifa loolu ñi ko def ay détracteurs lañu defoon nañu ko ci soble si defoon nañu ko ci pomme de terre bi ñu ngi ko doon def ci jën ak yàpp yi commencé nañu di ko def ci carotte bi parce que carotte baa ngi ñor xoolal coowal soble si amoon avant ñuy dem màggal baykatu Sénégal yi mënuñoo jaay seen soble parce que dañoo bàyyi ba soble Sénégal di ñor ñu dem importer ji soble Maroc ñeneen ñi indi ko ci bateau dañu koy doyee léegi nag dañoo bàyyi ba carotte Sénégal ñor ñu actuellement ni may wax ak yow nii. carotte baa ngi jógee Maroc di dugg Sénégal suñu kilifa yi nañ ko vérifier xibaar bu leer laa leen jox am na ay médias yu commencé déjà di jël réaction baykatu carotte Sénégal yi amoon na temps yu la passé mais dafa continuer ba léegi nii marché baa ngi inondé ak carotte bu ñu importé mais loolu ñu koy def ñoo ko tey. ñoo ko def exprès dafa am lu ñu ci jublu xoolal donte séntuwuñ ci bénéfice. ils l'ont fait exprès Khalifa. ñoo ko def exprès pour mën a saboter politique gu gouvernement bi ñoo ko def exprès pour mën a saboter politique gu gouvernement bi. léegi nag ñooñu dañu leen di dénoncer alerter kilifa yi pour ñu xam ne am na ñuy saboter nekk ci dëkk bi gis nga fi nekk nii. xam nga jënd mu ñàkk woon wàññeeku na mu ngi commencé am ndànk-ndànk. waaw day xool léegi ñu yokk camion yi doon importer jën Maroc di ko indi Sénégal maa la wax loolu. lépp lu ñu xalaat ni Sénégal mën nañ ci am autosuffisance am na ñu taxaw di ko xeex di ko importer inondé marché bi buñ ci séntu sax benn bénéfice mais pour concurrencer bu local bi. bi sëriñ bu taxawlee benn usine bi defar ay tissus. laa ko ni day jàmbaar nga lool gouvernement bi ñëw nañu ñu dalal la féliciter la encourager la mais da ngay perte bu ñu la dooleelu da ngay perte. parce que chaque mois kenn xamul ñaata conteneur ci ay tissus. ñooy dugg genre bu nekk muy dugg ci Sénégal. mais Khalifa lu doy waar laa lay wax naa la ko bëgg démb xëy na nit ñi dañ ci bàyyiwul xel. tissu bi nga doon jëndee 2000 francs mètre. ci conteneur yi. tey ñu ngi koy jaayee mètre 1000 francs wala 750. xoolal différence bi nu mu rëy. donc sëriñ bu. même bu defaree ay tissus bu ko nguur gi dooleelul jàppalewu ko day jaay ci perte. maa la wax loolu. moo tax lii Waly Diouf Bodian waxoon dañu am ay opposants milliardaires ay businessman milliardaires. yoo xam dañu jubati te ku collaboré wul ak ñoom doo doxal Sénégal c'est pourquoi Ousmane Sonko doon jëfandikoo baatu système. imaginez syndicaliste bi sama xarit la je n'ai rien contre lui. nu mu tudd Alassane Ndoye. maire Diender. sama papa la wala tonton ku ma respecté la ci njàmbaarteem ci ni mu xamee transport. mais ci système bi la parce que moo jiite synthèse transport. synthèse reine socialiste la. loolu moo tax mu am courage yu taxaw assemblée nationale El Hadj Malick Ndiaye ministre bi lu jëm ci wàllu transport na xam ni ay baayam ñoo nekk ci transport bi ça c'est quoi. loolu mooy lan taxaw assemblée nationale naan ministre bi lu jëm ci wàllu transport say baay nga séqal liggéey bi après El Hadj Malick Ndiaye en tant que ministre des transports kenn du baayam ci biir transport. kenn du ndijaayam kenn du magam kenn du rakam et El Hadj Malick Ndiaye lan la wax ndajem daar balaa màggal gi. pour ñu waxtaanee accident yi
pour accident yi mën a wàññeeku. loolu day wax dëgg pour ñëpp la. mënu ko ñëwuma damay màggali. mais Alassane Ndoye ak moyens yi mu am ñëw assister ndaje moomu def ci ay propositions yu kenn dul dindi teewu ko màggali. parce que taalibe bu murid bu ñu la nee kaay ñu waxtaan pour accident bañ a am ci màggal gi wax dëgg yàlla boo politique da ngaa war a daw dem. mais booy politique nag leneen moo la animé mais yëggul ci dem assemblée nationale naan ministre bi ñun say bàyyi lañu. wuy ma bàyyi ak doom bu ci desee na ku nekk toog sa kër. dëgg. fii amul affaire bu bàyyi ak doom. surtout boo bëggee doxal. c'est-à-dire li tax ma indi loolu mooy système Khalifa système bi syndicaliste yaa ngi ci. commerçant yaa ngi ci. homme d'affaires yaa ngi ci. milliardaire yaa ngi ci. tekkatu dil yaa ngi ci. planificateur yaa ngi ci système bi. am na ñoo xam ne suba gu ñu xëyee suba ba ngoon dañuy planifier Diomaye dul ndam. ci ni mu jiitee Sénégal. pour réew mi rëcc ko dugg ci yeneen i loxo te ils sont des bons planificateurs am na ñoo xamante ni bii stratégie la ñu. mais ñi leen di financer ci système bi la ñu bokk tey fépp fu dem système baa nga fa boo seetee yor-yor bu sëñ Saliou Guèye bindoon na fi lu mel noonu ci benn kër gu nekk fii boo xam ne directeur ba ñu fa tabbu. ci ancien système ba la bokkoon tey bari na lu fi nekk loo xam ne système bi fi nekkoon moo ko fi bàyyi ba léegi jëlee ko fi day jafe lool ku fi nekk da ngay nangu ñu yow la bu mu ci baat et loolu mooy li ma commencé ci suñu émission muy waa société civile dañoo mel ni dañoo jàppoon réew mi otage bu njëkk syndicat moo doon xeex lu jëm ci wàllu pouvoir d'achat léegi syndicat yépp dugg nañu ci politique. ñu ngi garder lobby yi ñu am ñu ngi garder seeni ay partenaires ñu ngi garder seeni ay nangam ñu ngi garder seeni ay nangam patronat bi la même chose donc xeet yu mel noonu taxawal ay kuréel di am ay indemnité bëgg jàpp nguur yow ko ci baat yooyu la Sonko dul nangu parce que Sonko xam na leen